jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne tey nag maa ngi Caaroy daral Caaroy seet si le grand champion en 2000 muy mbër bu nga xamante ne bii macha allah bay na waram def lu am solo ci biir làmb mais nag dafa xaw a raar tuuti lan mooy problème moom lañ jël si nag waxtaan ak moom dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñiy siiwut su ko defee ñëw ci waxtaan bi champion maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw ñoo ngi lay dolli siyaar ñu ngi siyaar bu baax a baax ñaanal adduna bi yëpp ñaanal Sénégal yëpp dina ñaanal jàmm aussi di nuyu waa ñiy suivre site bi waa ETDR ETDR Média waaw ñu ngi bëggee ñëpp bëggee waa daral bi yëpp waaw di nuyu sama grand bi Babanaar xam nga. di nuyu ñëpp waaw le grand champion waaw. di nuyu gars yëpp di nuyu suñu ménagère Zalba Serigne xam nga ñoom Ibra di nuyu soxna si ak famille bi yëpp maire bi ñu ngi koy bëggee xam nga ñaan yàlla guddal fanam yoral cëram ñaanal Sénégal yëpp jàmm di ñaan Sénégal daal yàlla def fi jàmm quoi. naka koor gi. waaw ñoo ngi sant ñoo ngi gérer de koor gi moom mooy loolu tàmm nañ ko quoi non man damay woor de moom damay woor nice kay ñëw ma bañ a woor. am na solo mais koor gi am na ñu ko fekkee woon fekkee wuñ ko ren. loolu waaw war na leen ñaanal bu baax a baax. ñaan yàlla suñu borom yeesal yërmande seen kaw te ñun ñu yàgg fi loolu di leen ñaanal aussi yàlla leen yàlla xare àjjana te jégal leen xam nga àdduna moom noonu la demal maa ngi ñëw ñun ñi sax wóorul ndax nañ ko yeggali waaw moo taxit ñuy sant rek di ñaanal aussi bu baax a baax waajur yi fi jógee suñu borom yërëm leen te jégal leen xam nga di ñaanal ñi nga xamante ne tamit aussi ñoo ngi si lalu hôpital yi bëgg a jot seen bopp mais mënuñu ko suñu borom teg leen nattu ñaan yàlla oyofal ko lool xam nga ba ñu dellu siwaat si njaboot gi ak ñu nekk si prison yi aussi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ñaanal aussi ñu dellu si seen njaboot te caaxaan bañ ci leen faa delloo quoi waaye ñoo ngi siyaar ñëpp. naka làmb ji. làmb ji comme dab rek ñoo ngi koy suivre en 2000 dafa bàyyi bëre wala qu'est-ce qu'il y a. non bàyyi ma damaa mënul bëre damaa mënul am combat quoi. mais depuis kañ bëree woo. man est-ce que 2019. 2019 laa mujjee bëre 2019 2020. ko mujjee bëre. Feu Rouge. Feu Rouge nga mujjee bëre. Feu Rouge ba léegi 19 ba 24. waaw ba 24 waaw presque 25 ans. waaw presque 5 ans. waaw 5 ans bëree ma waaw. 5 ans bëreewul. tey nga nekk ndaw nekk ci làmb bëre rek nga opté ko nga toog 5 ans bëreewoo tey lu mu def. non waaw mais ñoo ngi sant nag quoi wala alhamdulilah xam nga rek bëriwuñ mais aussi tamit ñoo ngi gérer quoi ñoo ngi dund nice xam nga ñoo ngi liggéey ñoo ngi gérer waaw ñoo ngi gérer suñu bopp daal wax dëgg yàlla suñu yaakaaroon làmb ji kese moom instant yi mooy loolu torox nañ bu yàgg. mais kon en 2000 am na leneen lu bokkut ak làmb. waaw non man maa ngi xëy man maa ngi job de man moom damaa tàmm liggéey man moom avant maa bëri sax damay liggéey waaw moo tax mooy loolu. moo tax 5 ans yi moom deful dara tàmm nañu année balance nag quoi man moom sama carrière boo xoolee dafa bëri année balance. sama carrière daa bëri année balance trop may daan quelques combats gars yi dawaat nga année balance aat ñaar ñett daanaat xam nga année balance aat looloo tax sax boo xoolee sama combat yi bëriwul yenn bëri yi waaw boo xoolee man ñaata combat laa def 17 combat laa def carrière bi waaw 14 victoire benn 3 défaites waaw te temps normal waroon naa bëri lu mu bon benn 30 wala waaw xam nga rek ak dynamique bi ma nekkoon nag waaw xam nga di indi mbooloo di bëri di daan da ngaa war a bëri quoi mais mbëri tamit xam nga rek souvent tamit dañuy choisir mbëri neex a daan yi waaw xam nga sama genre moom mooy loolu waaw sama genre moom neexu ñëw bëril quoi. mais 5 ans yi nga toog bëree woo ko tey problème lan la problème mu encadrement la problème mu ménager la problème mu sa diggante ak promoteur yi wala sa problème mu ak diggante ak mbër yi nga war a bëri. non sax xam nga souvent ñu doxal la benn mbër mais xam nga rek yenn saa yi du la gënal yenn saa yi mu nekk mbër boo xamante ne aussi tamit du fi def dara quoi saa yi lan lay bëgg a booleeg moom. xam nga boole laa moom aussi tamit te duñ la fay xaalis comprendre nga te am na yoo xamante ne moom làmb am na fooy toll tamit dootoo bëri tamit pour nit ñi xam la parce que nit ñëpp xam nañ la ba pare da ngay bëri pour gagner sa life xam nga su fekkee da ngay bëri tamit aussi di satisfaire promoteur yi rek voilà caa nga toog di entraîner sa entraîner toog di liggéey sa liggéey. si ci moment bii nii gars yi ñu ngi dox say combat wala. combat non yenn saa yi rek yenn saa yi ma jékki-jékki kenn wax ma benn combat xam nga jékki-jékki. yaa ma gën a xam quoi waaw. mais ñoo ngi sant bu baax moom waaw ñoo ngi sant waaw. mais am nga yaakaar ni di nga bëre ci saison bi. bëgg naa ko de chaque saison loolu laay wax de. yi may année balance yëpp. mais nag dafa mel nag en 2000 nag dafa mel nag moom day taamu quoi. non taamu ma man boo xoolee sama combat yi
man damay daan mbër bu mag bëriwaat ku ndaw daanaat ku mag bëriwaat ku ndaw est-ce que comprendre nga xam nga tey ji doo daan ay Aline Sey daan ay Bébé Saloum ay Feu Rouge xam nga ay Super Étoile xam nga mbëri ma daan dama mënuma leen compter sax ñoo nekk champion yi si lamb ji ay Saloum Saloum xam nga waaw ay Garga Mbossé ay yooyu xam nga mais ñooñu da ngay gis tey ji gars yi promoteurs yi xam nga yenn saa yi sax da nga naan dañoo soxor quoi souvent da nga naan dañoo soxor quoi parce que da ngay yow xam nga da ngay am sa mbooloo ñu mun a mun benn koo xam ne yaa ko ëpp mbooloo mun nañ ko fay benn somme bi quoi mais yow suñu lay waxaale si dañ lay bëgg a sous-estimer xam nga bëgg laa ñàkkal fayda di jéem a favoriser seen mbër comprendre nga. mais communication bi nga def noonu Bébé kii def na ko démb mu tudd sax boobu dëkk Mbaaw Zambala wax na ko général ma tamit wax naa ko si benn émission Zambala su moytuwul li ma dal moo koy dal ci làmb parce que Zambala dafa am ay qualité mën a bëri mën a xeex am mbooloo mais pourquoi bëriwul aussi loolu la rek. mais en 2000 fi mu toll nii am na ko ne ci xelam. non pour laaj mbër non man dootuma laaj benn mbër xam nga dootuma laaj benn mbër dama fay tuddoon benn mbër bu ndaw mu foog ne champion la quoi non du ma tudd turam loolu man benn mbër laa doon laajate instant yi waaw man damaa waxoon sax du ma commentaire si ay combat yi xam nga du ma commentaire si combat léegi mbër yi dañu mel comme lu soxor quoi souvent da ngay laaj benn mbër mu comme man ni ma def si Zambala xam nga Zambala man defaluma dara ñu nen teguñ sax mais soo gisee nen da nga naan nen a ngi nii quoi mais dañ lay jéem a boros quoi jéem laa xam nga rek yéem a teg seen bopp ba fenn fi waaw ak seen niveau te amuñu niveau amoo niveau yow bëree woo raw gaadu bëree woo tànk bëree woo poids lourd jaaroo équipe nationale defoo dara ci làmb nga bëgg a ñoddi looy ñoddi kenn xamul la soo génnoon Dakar fii kenn du tudd sa tur nu mbëri yoo xam ne poste Thiaroye bii buñ ko génnoon gars yi duñ leen wax waaw xam nga li ma la bokk la koo xamante ne international la aussi waaw ba pare sponsor yi aussi dañuy jël xaalis bi xam nga di ko jox mbëri yoo xamante ne nii Dakar rek lañu yem xam nga te sponsor pour jaay sa marketing la aussi pour xam nga pour jaay produit bi mais duñ ko def affaire dañ koy def xam nga rek ay laamu ji daal xam nga xamatu dafa am kumba am day kumba amul non laamu ji yàqu na laamu ji sawaay li dal nu mu tudd sax li dal courtier yi si kër yi ñoo dal laamu ji dafa bëri ay courtier laamu ji courtier kese la promoteur yi am nañu ay courtier ménagères yi am ko xam nga écurie yi laamu ji yàqu na laamu ji sawaay gars yi dañuy bëri nii non rapporteur sax am na ay courtier laamu ji sawaay laamu ji yàqu na de laamu ji soo bëggee dégg non laamu ji sawaay lan moo koy laamu ji yàqu na laamu ji sawaay ndaanaa ni bëri wuñ ñu wante dëgg rek journée yi bëri nañ gars yi dañuy jël journée yi mais duñ ci tëgg ay mbër yu baax duñ ci boole ay ndaanaan moo tax non ban mbooloo duñu ay mbooloo gars yi xale yi ëpp bandi yi ruube télé bi xam nga li ma la xam nga mbooloo ak ruube bokkul xam nga li ma la xam nga mbër buy jënd ay 1000 billets nga ne amul mbooloo loolu yenuwul maanaa seetaanal archive yi man sama combat Garga Mbossé Thiès man kese maa fa indi nit stade bi lu fa nekk yëpp maa ko fa indi yëpp xoolal Thiès nu mu sore xoolal calaf bi xoolal sama combat yi mais dañ lay décourager loo quoi parce que xam nga da ngay sport investir sa bopp xam nga li ma la pour nekk champion def lu nekk mais da ngay pare xam nga ñu lay ñàkkal fayda ci ay communication xam nga di la ñàkkal fayda ci war laa jox duñ la jox mbër bu génn ñu bëgg koo teg ci kaw xam nga li ma la looloo yàq làmb ji moo tax làmb ci suuf la jëm de waaw. mais durant 5 ans yi naam yaakaaroo ci làmb mais làmb dafa nekk ci yow nekk sa deret ndax amul lu mu mën a yàq tuuti ci sa carrière. carrière bi non man sama carrière bi instant yi nii man dama doon xalaat sax est-ce que du ma def jubile sax retraité benn yoon bàyyi bëri waaw non du caaxaan sama xel a ngi ci de c'est que xam nga c'est que ni ñuy wax rek nit soo nekkee si benn affaire wane woo si yaafus wane woo si ñàkk fayda xam nga yàlla dogal na mun nga ko quoi parce que ñi mënul bëri gënoo leen dogalu yàlla la rek comprendre nga yàlla defal la si tawfeex quoi ñun làmb tey jii mun naa ne làmb defuñu dara quoi parce que faj nañ si ay soxla yu dul jeex comprendre nga làmb ñàkkuñu si teraanga aussi comprendre nga làmb sant nañ ci quoi te aussi duñ génn tamit ba kenn diw moo fi defoon lii wala waxoon lii lu ñaaw wala geste bu ñaaw comprendre nga waxuñu ko fi defuñu ko fi aussi soo demee tamit ba mënoo see satisfaire xam nga satisfaire mooy am si ay koom quoi dimbali si nit xam nga làmb tamit nit ku koy def nekkul yow kese su doon yow kese da ngay dagg action bu yàgg bu bëree benn combat bu tànn rek mun ngaa tukki voyager xam nga waaw dem xooli leneen wala nga dugg si benn business xam nga bàyyi làmb ji mais làmb ku koy def da ngay sa ginnaaw moo tax quoi ñi la topp xam nga ndax waaw benn ginnaaw mbur dafa yaatu benn nit mënul dara quoi benn lam du yëngu
mais soo demee ba sentir ne lii tamit mënatul nekk aussi da ngay gën a teral sa bopp parce que da ngay am famille da nga am waajur xam nga da nga war a dimbale sa bopp aussi defar sa vie comme li ñuy wax làmb nekkul ci biir làmb soo bëree ba pare la quoi mais soo ko bëggee topp aussi tamit ba mu sës gàcce mun na am quoi te gàcce góor da koy bañ quoi waaw. kon daal fi mu toll nii en 2000 génnam moo gën a xeeñ ka. non à 50% moom maa ngi ci biti moom. waaw nekkul nag loo xamante ne nii gënal na ma quoi mais lu munul ñàkk la. xam nga tamit lu munul ñàkk foog mu am tamit. xam nga tamit ñun ay jeunes lañ. xam nga ñi am teraanga ci dëkk bi tamit gënuñu laa jub. xam nga dàq ñu laa liggéey gënuñu laa nekk vainqueur. ëpp ñu la fit xam nga liggéey moom fit a koy def. waaw comprendre nga. te yàlla loolu yëpp yàlla dogal na daje na si ñun. waaw te ñàkkuñu kattan bu ñu liggéeyee aussi. comprendre nga te làmb kese nekku fi xam nga làmb ji kese nekku fi yàpp bu ñu war a lekk. ndawal yi bëri na si réew mi. comprendre nga war mun nañoo defi leneen mun nañoo nekk si làmb ji sax def leneen lu dul bëri aussi. waaw parce que bëri na ñoo xamante ne ñoo leen dalal si làmb ji tey jii. yàlla dimbal leen ñu am si ay teraanga bëri na. non du ma tudd benn tur mais suñ déggee rek nañ xam. sa relation ak yenn mbër yi nekk ci Thiaroye ak Pikine yan la am na wala. relation man ñàkkuma relation benn mbër. man moom boo xoolee waxuma la mbër sax mais man Sénégal man amoo sens interdit quoi. man moom amoo problème yooyu quoi. non waaw man moom ñëpp laa yéene jàmm su ma sañoon moom saa yi ñëppay am jàmm ñëpp a may ëppale quoi ma topp si ginnaaw. yàlla xam na ko man amuma problème yooyu ay giw nii wala diw ne man amuma temps nit sax. waaw man su ma lekkee ba suur moom lu may xool lu ma jaamu yàlla su ma paree tëdd xalaat suba quoi. waaw man moom si loolu lay nekk quoi. noo gisee Pikine li amoon ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang ñëwaat na. bon Pikine man yàgg naa ko wax si émission kii boobu nu mu tudd sax booy boobu. am bu Pikine. xam nga foog naa yéen a àndoon wala. waaw foog naa ko wax ma leen ñoom ñaar ñoo bokk ay adversaire. supporter waaw kooru daaw la wala daaw jéeg. yaa ngi koy fàttaliku Pikine fële. yaa ngi koy rappelé waaw boobu bëreeguñ sax boobu foog naa seen combat yi taxawaguñ. moo tax mais la am na lamb am na ñoo xam dañ leen war a fay ñu noppi. am na ñoo xam dañ leen war di fay ñuy wax quoi. comprendre nga man nag waxuma bokk naa si ñu war a fay ñu wax de mais xam naa ne moom lamb lu ma si xam bëri na quoi parce que dama see xaw a yàgg tuuti. comprendre nga Ama Baldé Boy Niang maanaam ku bëgg Ama Baldé da ngaa war a fexee bëgg Boy Niang xam nga lu tax ñoom ñoo bokk li ñuy def aussi te ñoo bokk ay adversaire yàgg naa ko depuis daaw. Ama Baldé Boy Niang bëri jox sa morom mu bëri la daan ak daanoo ci yem te ñoom instant yi nii pertuñ dara ci làmb. Ama Baldé daanoo 20 fois yàqalu ko làmb Boy Niang su daanoo 20 fois yàqalu ko làmb ñoom instant yi yegg nañu au sommet quoi ñoom problème bi mooy seen booy yi ñu war a jàppale ba ñu mel ni ñoom comme Boy Niang mu jàppale xam nga ay Zambala Ama Baldé def noonu ci équipe ñoom loolu instant yi loolu mooy seen défi mais nekkul ñoom quoi waaw nekkul ñoom instant yi nii réussir nañ seen palier seen carrière waaw ñoom tollatuñu fi ñuy waxee daan ak daanu ñëw indi état fula fayda daan wala daanu yàllaa ko yor anyway ñu dem waaw ñoom loolu laa di conseillé quoi mais foog naa problème amul xam nga rek mooy li ma la war a wax rek ñi ñu war a fay ñu noppi ñi lañu war a fay ñu noppi rek waaw ñi ñu war a fay ñu noppi lan leen fay ñu noppi si diggante Ama Baldé Boy Niang rek léegi ñoom ñu continuer seen carrière quoi waaw yàqul dara waaw lancé comme message tey pour ñu fexee dajaloo bokk entraînement comme ni ko nit ñu bëggee déggoo li ma la wax ñi ñu war a fay ñu noppi nan leen fay rek nan leen fay ñu noppi ñoom ñu continuer Ama Baldé Boy Niang amuñu problème Boy Niang da ngaa mos a dégg mu wax Ama Baldé lu ñaaw da ngaa mos a dégg Ama Baldé wax lu Boy Niang lu ñaaw man mosuma ko dégg te foog naa xeju fa quoi ñoom ñaar xam nga xeju fa màggandoo juddoondoo yarandoo te aussi bëri na ñoo xamante ne bëgg nañ Boy Niang bëgg nañ Ama Baldé xam nga kër ñoom Boy Niang Ama Baldé am na fa supporter kër ñoom Ama Boy Niang am na ay supporter ba pare ñu bokk lu ñu mënul séddoo muy Pikine aussi lu ñaaw xejul foofu comprendre nga ñoom li ñu am si làmb ñun ñi ñëpp bëgg nañ ko mais yàlla dogalu ko comprendre nga lan moo si des mu rafet dafa war a nice quoi dara waru faa ñaaw leen lañ fay waxkat yi rek waxkat yi nga xam ne duñu wax lu nice ñoom nan leen fay ñu noppi rek Sénégal jëm kanam ay mbër lañ wala ay am na sinapeur am na ay communicateur traditionnel am na ñoo xamante ne ay bandi lañ dañoo bëgg a siiw waaw waaw ay bandi salte lañ duñu mbër duñ dara waaw dañoo bëgg a siiw quoi bëri na xam nga Pikine moom dafa bëri ay facette Pikine moom mooy dajjil beneen paquet yooyu daam seen boobu waaw mooy Pikine quoi waaw foo tourné rek am na koo xamante ne doo xam sax li mu bëgg quoi mais ginnaaw lii nii tey ñu jël adversaire bu nga xam te ne ñaar ñoo ko bokk est-ce que tey comme li ñuy dégg nii dafa leen arrangé combat ma waxoon laa lay wax rek ñoom ñaar amuñ luñ perte lamb Ama Baldé Reug Reug ay xam nga Boy Niang Sa Thiès ñooñu ñoo nekk si lamb ji instant bi ñoom ñooy keremu lamb ji comprendre nga soo amee looy jaay wala nga am looy lii foog nga tëgg leen pour mu jar
parce que ñoom la yàlla dogal ñu xam nga ñu nekk au sommet quoi ñeneen ñi def nañ li ñu waroon def instant yi seen takkandeer rek moo fa nekk si làmb ji dañuy yeggali seen carrière lu si mel ni Gris Bordeaux xam nga Eumeu Sène ay Bombardier ñooñu xam nga ñooñu instant yi dañuy rafetal seen carrière rek pour demin parce que def nañ fi lu nekk aussi dañuy rafetal seen dem rek xam nga instant yi ñoom dañoo war di feeku mais booy yi ñoo téye làmb ji instant bi ñooñu mënuñoo ñàkk bañ a bëri man yàgg naa ko depuis daaw jéeg laa ne Ama Baldé ak Reug Reug dañoo war a bëri Reug Reug ak Boy Niang dañoo war a bëri loolu mooy làmb ji mais kuy daan yàlla moo ko xam waaye kontaan naa ci yow looy tàggatoo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di gërëm waa daral bi yëpp xam nga di gërëm sama waa ji Baba Daar borom nag yi quoi xam nga di bëri gaay yëpp xam nga ñoom Samba ñoom Serif gaay yëpp ñi bégge waa daral bi yëpp daal xam nga di leen ñaanal jàmm aussi di ko sàkku seen xam nga waa jàmm xam nga ñëpp quoi maa ngi leen di béggee di nuyu waa Joal bu baax a baax aussi sama gars yi nekk si kaw ñoom Mortala nga xam dañ si yàgg jàpp xam nga ñoom Maam Cheikh ñoom Fallou ñoom Galas xam nga Baye Sidi booy mooy gars yi ma doon àndal xam nga nga xamante ne dañuy sonn si yow quoi te doo leen defal dara comprendre nga di nuyu famille bi aussi bu baax ñoom Abuja ñoom Aada ñoom gars yi xam nga sama gars yi nekk fi ñoom Jamil ñoom Lin ñoom Alaaj Ndaw moo Fall gars yi xam nga Lilia xam nga aussi tamit ñu ngi ñaan si réew mi jàmm quoi aussi ñaanal aussi suñu président bu bees bi xam nga mébét yi bëri na quoi mais yàlla na ko yàlla jàppale rek nga xamante ne Sénégal moom réewu jàmm la quoi te aussi fi ñu jógee fu ñu jëm rek en général day gën fi ñu jógee quoi boo xoolee tamit Macky Sall bu mu remplacé Abdoulaye Wade xam nga dafa def lu Abdoulaye Wade deful woon aussi moom it yàlla na yàlla def mu def lu Macky Sall deful rek te gars yi rafetlu nañ ci njort quoi boo xoolee xale yi moom fu ñu jëm rek en général day baax quoi te xale yi moom jox nañ ko bopp quoi waaw yàlla na si yàlla def jàmm aussi gars yi tamit ñu jéem a dugal si bërëbu liggéeyukaay yi nañ si dugal jeunes yi tam xam nga bàyyi recrutement politique yi ñu siy def quoi aussi loolu tamit moo yàq réew mi loolu bokk na si saboté li découragé wala jeunesse bi ba ñuy jël gaal yi quoi comprendre nga di dugg si gaal yi parce que nga jàkkaarloo liggéey nii war koo liggéey ñu jëm di ko politiser quoi di ko jox seen benn parent bu leen di liggéeyal politique ñu jël doomam dugal ko si xam nga looloo am si université yi am si directeurs yi xam nga bëri na si quoi bëri na si ñooñu rek ñoo sonal président yi saa waaye na si def focus si bëri bu liggéeykaay waaw veesi bu baax a baax aussi comprendre nga ñoo ngi nuyu sama yaay maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal jàmm nuyu soxna si xam nga di nuyu Zal aussi encore une fois suñu ménagère xam nga Zal Ba xam nga waaw di nuyu Serigne suñu entraîneur Ibra waa équipe bi yëpp ñoom Madi xam nga mbëri fa nekk yëpp ku lim jum ñoom Duudaay ñoom Boy Waar am na combat yàlla na ko yàlla may ndam waaw xam nga ñoo ngi nuyu ñëpp daal di leen ñaanal jàmm xam nga di nuyu waa université bu may liggéeyee aussi waaw di leen bëggee di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku si ñoom daal waaw teg naa ci yow waaw bëggee waa ETDR ah bés abonné mais Kandji woo ko sama tëgg la combat Kandji waxoon na ma ko de mais xam naa instant xam naa bâtiment yee bëri chantier yi quoi chantier yi bëri mais nañ jox benn chantier kaay mooy loolu waaw ñu gérer waaw lekk si xaalis bi kontaan naa ci yow waaw bëggee mais Baba daa mel daa bàyyi bëri léegi de Baba Naar non Baba Naar si victoire la jógee de mais daa bàyyi bëri wala Baba Naar est-ce que doo ko laaj Baba non bàyyi naa def naa retraite ndax lamb ji mooy loolu lamb ji fay ñu jàmbaar ko waa grand bi fay ñu jàmbaar buñ doon fay jàmbaar l'an 2000 ak ay moroomam bëri nañ fi xam nga man dama naan rabu Dakar sax moo bëggul jàmbaar waaw rabu Dakar bëggul jàmbaar waaw Dakar boo dof na loo am xaalis boo terrain am xaalis boo mënee wax lu dëgg am xaalis waaw boo ñemee dëgg kenn du la lijjanti waaw kay moo tax ma ne rabu Dakar kat moo bëggul jàmbaar waaw te dafa wàll nag ba si doomu aadama yi waaw bëgguñu jàmbaar xam nga tey ginnaaw raay suñu amee lat man si digg bi laay jaar Abdoulaye Ndiaye fi la dëkk tout près soriwul fii doon fii nga taxaw ni daaw fi jóge lat nee naa wax ñun defuñu la dara comprendre nga soo bëggee maire sa waal koñ ñoo la koy fal sa imam sa boo bëggee imam sa waa koñ ñoo la koy fal amul keneen kuy jóge si koñ jàmbur ñoo di la ko fal comprendre kan xam nga ñi ngay dimbali na sa waa koñ jiitu ndax buñu nee diw baan dañ naan ndox mbokk yaa ko wax te Abdoulaye Ndiaye ñun ñoo ay mbokkam ndax ñoo ko jege tey bu dara noonu kiir ni jon yàlla tere balaa kenn dafa ñëw ñu ñoo fay njëkk kat na dund ak ñun lu nice comprendre nga ñu muy tëgal am nañu ko gën a yeyoo fii barki alxuraani karim man ñi tax ma gën a bàyyi bëri moom ci la bokk Abdoulaye Ndiaye bu fekkee dina seetaan émission bi ñi tax ma bàyyi bëri moom ci la bokk waaw non wóor na Rasulaay moo tax ma bàyyi bëri waaw ndax dafa ma ko dig te joxuma ko waaw am lu ñu signé woon man ak moom dafa am lu ñu signé dama xaar liggéeyal mu yëkkati xaalis di ma ko jox ma ne ko bugguma combat laa bëgg li may wax waa dara mën nañ ma seede fii la woon waaw
mu ne ma jox la xaalis mu ne ko bëgguma xaalis bu doon xaalis kese du ma la topp ndax mënu maa fay lamb laa bëgg comprendre nga beneen loo mos a jox combat daa am nu mu demee woon comprendre nga waaye mooy loolu gars yi mooy loolu de gars yi moo lu ñu de Thielly laa mujjee bëreel Thielly Parado maa waaw 2019 waaw maa wax dóor mu daanu Iba Mar Diop waaw xam nga dóor Thielly ba pare taxaw di yow Thielly yaa ngi ko dóor yow mi ko daan moom mi ngi dem yow mi ko daan nga toog kan doo bàyyi doo xalaat sa bopp ah di ko wax am na ay champion yi nekk fii doomu Guinaw Rail ñu ngi fii de jàmm gën am na safara Guinaw Rail am na Siteu am na Ama Baldé am na Boy Niang te si kaw nag ñu teg leen loxo ay champion ngi fii nii l'an 2000 mi waxatuma sax ay moom mi am na ay boy yoo xam ne ñu ngi booru ci ginnaawam fii doon ay grand champion ku ci mel ne ay boy daa comprendre nga daa mi ngi fi Prince mi ngi fi Madi mi ngi fi Kool bàyyi na day bàyyi non gars yi mooy loolu barke Seydina Mohamed xam nga champion yu bëri fii am na ay boy fii dafa bëri woon ay ndaanan mais ñëpp li ci tax ñu gën a bàyyi bëre ñàkk ménagère bu baax ah te fii ñaari ménagère ñoo fi nekk Guinaw Rail fii Zalba ak Abdoulaye Ndiaye ñeneen ñi Zala leen yor bañ déclaré bàyyi ñeneen ñi Abdoulaye Ndiaye moo leen xañ combat ñu bàyyi wax ji lii la quoi voilà waaw di gërëm ñëpp rek di sant ñëpp xam nga waaw di gërëm waa Darul Thiaray xam mafia bi ay Matar Serigne Mané Abou Serigne Amina xam nga di gërëm Samba Baye Gaynde waaw di gërëm sunu grand Mansour Gueye xam nga waaw ak Seydou sunu nijaay booy Serif Tall ak ne la surtout Cheikh Omar Fouti Tall bi booy jaamono ngi ne le jàmm gën la dëkk nag nee na sem de la bàyyi te mënul bind turam loolu ma jaaxal dinaa ko laaj si nag jaaf gara dafa war a mën a bëre ak ñoom lan dégul moo doon Alioune Seye bii gars yi di coow nii lan dégul moo ko daan maa ko yóbbu ba mar mu daan ko kii benn la musa ànd ak moom mu daanu muy contre Forza barki yeneen bi te loolu yàgg na kalaaf beeg lépp ma ànd ak moom keneen nag benn yoon laa si ànd ak moom mu daanu laa la wax muy contre Forza bi voilà na am ko xool moom bañ na ko ba taamul yambar moom booy safi la taamu ay Talfa ay Jackson xam nga booy yi météo comme waa jàng yooyu waaw nañ ko jox booy mu may leen sas xam nga lan del mooy booy sas moo leen teg loxo mais booy nekkul ñooy may lan 2000 sens nañ ko jox combat mu bëree voilà. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne